doomam rek kon daal ma ngi fas yéene jëbal suñu non damay wax suñu Saliou ne ko non bu ma noyyi maa ngi yeesal jëbal waaw di ko fàttali yeesul cant non bu ma noyyi rek waaw ba ci man Fallou Thiaw man maa jógaat di àggale lii ma sosoon ca wolofal ba Baay Muntaxa Mbàkke ba lépp maat ci xarnu bee man Fallou Thiaw de maa jógoon di àggale lii ma sosoon ca wolofal ba Baay Muntaxa Mbàkke ba lépp maat ci xarnu bee Saliou sa baay foofa laa yemoon ba way wa maat ma dagg ko tey jii laa jógaat di àggale ba lépp leer ci xarnu bee sëñ sooy boo joxoon na la moom lañuy ab teru bu rëy girool la Mbàkke mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def teel a tax Seex Murtada tudde na la bëgg doomam ju mag ci xarnu bee soppe Maymunatul bintul Xadim mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def teel a daaw la la jàppe woon ci moom Mbàkke nga nekk lu bem di doom am ngay ngërëm ci xarnu bee Maam Jaara yaa ko dulli waay ay dam yi barkuwaat sa dëm yaa ngi dundalaat gëdëm gi leen xarnu bee Maam Jaara yaa ko dulli waay ay ndam yu rëy muy bàkkuwaat sa dëm bi yaa ngi dundalaat gëdëm gi leen xarnu bee Sëñ Bara Fall li loola def jëriñ ji gërëm sa jëf Seex Sidi xëy ko dekkalaat yéen na gaay xarnu bee Seex Murtada ak Muhammadu Lamin wa Saliou gëm dëddoo yaa leen jëlee ngir sa dëddoo Mbàkke sa piiroo nga xarnu bee xilaafa gi du gën ci yow Mbàkke donte bëggoon toog ci kaw saktan moo doon nan di daw yonenti yoonu xarnu bi ba tey nga xëy ñépp ne yow Mbàkke yaa di xalifa doo ku ndaw topp la war na bépp ndaw ak bépp mag ci xarnu bee xilaafa gi du gën ci yow donte bëggoon toog ci kaw saktan moo doonan di daw yonenti yoonu xarnu bi Mbàkke ba tey nga xëy ñépp ne yow yaa di xalifa doo ku ndaw topp la war na bépp ndaw ak bépp mag ci xarnu bee xilaafa gi du gën ci yow
donte bëggoo wantoog ci kaw seetaanu moo doonan di daw yonent yoonu xarnu bee ba tey nga xëy ñépp ne yow yaa di xalifa doo ku ndaw topp la war naa bépp ndaw ak bépp mag ci xarnu bee l'islam bi bépp la nangul ngir ñaar ñi ak sina sigil ndigal li Seex Sidi moo xool ba jox la lépp xarnu bee tijaar yi ñëw nan jaale la xaadir yi ñëw nan jàppale la ak saasalilu jaadu la ci koy xalifa xarnu bee tijaar yi ñëw nan jaale la xaadir yi ñëw nan jàppale la ak saasalilu jaadu la ci koy xalifa xarnu bee wax nga sa mbir ku dem nga dem Seex Muntaxa ku demul faw nga dem ngir Yàlla boot nu fa nga jëm yóbbaale gaay xarnu bee Baay Muntaxa ñoo sa gannaaw loo wa murid yi ne la waaw na yoonu sax ni daw bu gaaw baraw njenaawi xarnu bee amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal Sëriñ Saalihu Jonn sunu borom yàlla na ko fi bàyyil ba lépp lu mu naan rek mu àggale ko ci barke Seexul Xadim ci ànd ko ñun